bon su ma leen nee le masla seen xel ci lan la jëm le masla man je vais vous dire su ma leen nee le masla sama xel ci lan lay jëm masla mooy loo nga xam que ni xam naa peut-être bu dee bu nekkoon jamonoy maam waaw c'était lu mënoon a indi jàmm ci réew mi lu mënoon a indi jàmm entre nit ñi entre xarit ak xaritam mbokk ak mbokkam mag ak rakkam jëkkër ak jabaram hein. Bon dans ce sens masla boobu noonu ngeen baal masla boobu mooy maanaam laisser aller quoi mën naa ko tuddee noonu c'est-à-dire loo xam ne mën nga ci teg metti peut-être mais xam nga bàyyi mu jàll nga rafetal nga kii nga cool bon mais nag dañ koo pervertir si suñu jamono ji suñu jamono ji masla boobu noonu ce n'est plus ñaaw naa nag de dëgg yàlla waaw donc suñu jamono ji masla dañ ko pervertir dafa mujjee doon loo xam ne mooy mujjee pour man détruire la cohésion de cette société là quoi wax dëgg yàlla waaw parce que tey dañoo jaawale masla ak fen ngeen jégal ma ci kàddu bi mais nit ñi dañoo dem ba dañoo bëgg ay pourquoi nit ñi bëgg ay neefere mais réew mi dugg na ci benn góote boo xam ne fi nekk nii c'est extraordinaire hein et ça dans tous les domaines domaine boo mënti laal c'est que maanaam réew ñoo bëgg ay neefere quoi naka la nit di préférer sur la base de masla par l'excuse de masla lu dul dëgg la ñuy préférer xam jël ko teg ko ci kaw défendre lu dul dëgg face à li nga xam que ni mooy dëgg àddina la nag d'accord mais encore pire Sénégal la et c'est ça qui est dommage quoi parce que Sénégal dañoo war nañ am position bu extraordinaire waaw donc am na ñoo xam ne peut-être mën naa ne ay bon soo xoolee sax ay mag lay doona ci jamono jii nii waaw ñoom ba ñu nekkee xale seen parents yi daan nañu dox ci masla boobu noonu mais masla boo xam ne dañ koy teg ci dëgg c'est-à-dire Sénégal loolu nañu amoon bu njëkk jom fulla fayda ngor genre valeur yooyu noonu tey dañ ko pervertir pour ay affaires yoo xam ne c'est extraordinaire quoi waaw c'est-à-dire da nga koy gis nii man loolu moom ci gën a metti c'est-à-dire da ngay gis nii xam nga day gis sax ay magum jëmm mais wolof dafa riche quoi magum jëmm la lay wax loolu la magum xel loolu la magum xool mais ay magum jëmm kii day fen ki muy wax xam que ni kii muy waxal nii fenkat la kooku noonu di fen xam ni moom kii muy waxal nii xam na ni moom fenkat la moomu xam que ni kii xam na ni moom xam na que ni moom fenkat la mais mu kunne di ko fen kee kunne xam que ni moom kii da koy fen ko xam mais da koy kunne di ko quel pays quel pays donc on est foutu waaw donc nit ñi il faut que ñu jàpp ñu xam que ni après àddina yàlla am na de benn ñi nañu masla raayante fonante ku ko jiit te fekk na li ñuy dund c'est pas vrai c'est dommage nag quoi c'est un sujet boo xam ne bu ma koy wax sama xol day jeex xam nga mais ça xam nga des fois j'ai envie de dire xam nga arrêtez d'être gentil quoi bu leen mais xam nga boo xoolee yàlla rek sa xel dem que ni maanaam àdduna bii ni benn tarafatal ay ni de temps la rek du la ko jaral quoi mais des fois on se pose la question ndax nit ñi vraiment il mérite xam nga bref quoi xam nga na ma yàlla jégal sax yenn façon de penser mais sometimes xam nga nit ñi ay maanaam koo xam ne neefere mooy gâteau quoi dafa bëgg neefere exemple laa leen di jox bu gën a palpable koo xam ne dafa bëgg ay neefere c'est ça son mets idéal kooku est-ce que dina jar le temps bi nit war a passer ci biir waañ ci tàngoor bi ci métit bi di ko toggal ceebu jën foofu laay waxee quoi vous comprenez ce que je veux dire donc dimbali leen mu tontu leen parce que man je suis un peu confus quoi instant bii nii je suis un peu confus parce que dama dem ba gis que ni ndek nii bëgguñu dëgg quoi en fait bëgguñu dëgg et quand je parle de li may wax nii je le dis d'une façon
xam nga moo xam dans un domaine personnel te effectivement sax sama expérience personnelle rek laa mën a wax nii donc xam nga nit ñi ngay jëflante yenn nit ñi bokk c'est une minorité yoo xam ne ñoo xam dëgg bëgg lu baax mais en réalité ñeneen ñi c'est dommage quoi te man moom loolu rek laa mënul comprendre mooy su ma amee loo métti rek loolu la mooy le fait que nit ñi bëgg ay neefere ay mais te la vérité elle est tellement plus xam nga plus aisée boo tëdd maanaam dëgg fen naka la lan la war a mën a gën a dàqee dëgg lan la ko war a gën a mën a neexee neefere lan la war a mën a dàqee chocolat quoi donc en tout cas képp koo xam ne am nga chance suñu borom dimbali la ba nga am ragal yàlla as tuut lu mu tuuti ba nga jomba def lenn yi ba nga jomba wax loo xam ne xam nga ni du dëgg ba nga jomba dugg ci yooyu noonu yëpp sante ko yàlla et je sais ta vie doit être xam nga très dure quoi parce que dayoon dëgg nekk ci monde boo xam ne xoolal rek fenkat yeeg càcc yeeg xam nga def katu ñaawteef yeeg ñooñu rek ngi sax xool ñoom ñooy yor exemple quoi waaw donc même chose des fois j'ai l'impression que si tu veux que qu'on te respecte dafay mel ni il faut nga mel ni ñoom mais jaru ko quoi je veux dire c'est vraiment c'est quelque chose de très dommage nag quoi c'est très dommage waaw mais yàllaa ngi gis te yàlla day àtte dëgg tôt ou tard waaw donc ñoom mën nañ nekk fii nii di fen ak di dajale di yàq ay diggante di xam nga pour leurs intérêts personnels am naa lu ma métti à souhait xam naa je l'avoue waaw c'est vrai que bon je fais tout pour xam nga mais nit rek laa quoi dëgg la que ni je fais tout pour nëbb sama faiblesse mais nit rek laa ak du mu mën demee quoi nit rek laa sama yaram bi moo new nii taf léegi nii dagg nii dañ gis liquide bu xonk mooy génn deret donc nit rek laa ak lu mu mënti demee lu mu mënti muñ du ma je ne retourne pas le mal par le mal quoi je ne réponds pas au mal par le mal waaw parce que xam naa que ni suñu borom bu ma yaree ci ma ragal ko c'est parce que mbindeefam bu mu sàkk rek moom xam na ko quoi waaw c'est-à-dire ñun ñi nga xam que dimbali nañu lu ñuy def rek suñu xel dem ci moom ñu am lu ñu ko rusee ñu am lu ñu ragal ci moom bu ñu bàyyi woon ak suñu bopp mbindeef du ñu yàpp c'est-à-dire mbindeef du ñu yàpp parce que dañuy doon kon ay 100 fois nii loi doomu aadama du ñuy yàpp mais alhamdulillahi rabbil alamin ba nga xam que ni quand tu les vois et que tu te dis que ni ñii jaruñu xam nga il ne mérite pas yenn respect yi sax suñu boobu dina ñëwaat wax la ci sa xel ne la xam nga yow xalaatal ëllëg quoi xam nga keep on going xam nga xalaatal que ni bés yow ak sa borom képp la bu leen topp je sais xaw ma ndax vidéo bi bon peut-être que certains vont partager samay sentiments quoi waaw peut-être que am na ñoo xam ne dañ ma comprendre je sais que ni waxuma du ma wax lépp je ne m'exprime pas clairement mais peut-être que j'avais juste envie de xam nga génne wax lii sûrement bon façon vidéo du ça va pas faire ay vues extraordinaires quoi mais bon c'est-à-dire loolu rek laa bëggoon a souligner quoi lii moo metti ci Sénégal le fait que nit ñi bëgg ay fen nit ñi bëgg ay kàcc dañ ko bëgg quoi surtout koo xam ne tey par exemple koo xam ne nit koo xam ne day fen ñëpp xam que ni kii fenkat la c'est un menteur assidu koo xam ne il est fort dans ça am na ci diplôme fenkat la quoi mais moom lañuy man daal I don't understand that shit jégal ma quoi
mais bon yàlla baax na yàlla ngi gis lépp un jour viendra sorry